asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ñaan yàlla réewum Sénégal yàlla na fi yàlla gën a def jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp denc leen ci kaso yi yàlla may leen xolum muñ te setal leen delloo leen ci seeni mbokk ñu continuer di doxal seen liggéey nu gën a rafet nañ ko daan defee rawatina rapport bii di Nit Dof ñoo ngi koy ñaanal yàlla xettali ko te may ko xolum muñ kenn du rafetlu nag saaga waaye ñun dañoo gis ci réew mi dañuy sponsoré ak mbon maanaam nit bu fekkee ne nekk na ci ak mbon ci la ko di nit ñi di gën di jox bopp bu nekkee ci ak mbaax loolu man seetlu naa ko ci réew mi yow mi nga xam ne doomu réew mi nga boo amee lenn lu la metti walla nga am loo bëgg te mu tëla ci biir réew mi boo ko bëggee saafara ak mbaax dana jafe lool pour mu saafara boo dawee jëm ci ñu baax ñi bokk ak ñoom ak làng pour bëgg wéttal day mel ni da ngay gën a wét day mel ni sa combat da nga ciy gën di néew doole gën ci ñàkk pexe bu dee ne daa am koo siq doon combat bi muy sa noon day mel ni da lay gën a ñeme da lay gën a jekku loolu dafa am ci réew mi waaye bu fekkee ne wone nga ak caay-caay pour saafaraa ko li la naqari solution dana am moom kay benn ñu jàppale téye wala ñu saafaraal la li la naqari rek waaye duutoo ko dund yow donc comme li olof di wax dee ci ron laal moom duutoo ko def léegi nag bu dee ne noonu la demee dañu gis ne kon réew mi ci musiba la nekk ndax am réew bu demee ba toll ci li la naqari balaa saafara gu dangaa wone ak caay-caay musiba naaru lay fari ko kaw ndax ku am lu la naqari te mu leen yow lii la naqari boo ne ceel nit da lay gën di naqari boo waxee da nga am problème mais boo noppeet sa problème it du tax mu saafarawu da nga naan kon problème bi duma ko wéete naa feeñal li ma naqari ñëpp xam ne am naa lu ma naqari li nga xam ne bu ma ko defee ñëpp danañ xam ne man mii am naa lu ma metti noonu laay def muy saaga yi xew ak yàq def naka sa du noonu ndax yooyu ci lañ lay bàyyee xel ci la nit ñi di door a xam ne yow mii nekk am nga loola naqari léegi nag bu boobaa yow da nga yemale ñu jàpp la duma ñu jàpp la tëj ñu gaañ la loolu lépp da nga ko yemale ak buñ la bàyyi woon nga continuer la la naqari ndax da nga gis ne naqar la rek métit la ndax ku ñuy duma nag il faut nga yuuxu te kenn du la tànnal noo yuuxoo sa baat bi dafa naqari fexe la neexal jooy yeeg sa baat bi dafa neex yow sa jooy yi méttiwut yooyu kenn du la ko tànnal ni nga mënee nga yuuxoo loolu nag mooy ne rek yow mi am problème te sa problème bi nërta saafarawu da ngay seet ban solution moo fa sës loo xam ne boo ko defee nit ñi danañ xam ne yow mi am nga jafe-jafe nga def ko
li nga xam ne nag boo ko defee doonte la rafet la nit ñi danañ la fa ñukk bàyyi la nga wiit ak sa jafe-jafe boobu ah da nga cay jóg te loolu moo xew ci réew mi lépp lu ñuy tere nañ ca yemale ñëpp buñ ne saaga baaxut sin mbokk moomu di sin mbokkam jullit ndax jullit la ni ñun muy nit dof saaga moo ko taxa moom lañ ne moo tax ñu jàpp ko saaga nag baaxut waaye niñ ko koy teree nañ ko teree ñëpp niñ ko koy teree ba tax ñu jàpp ko nañ ko teree ñëpp loolu mooy dëgg mooy ak njub lépp luñ ne lii dafa bon dañ koo tere ci réew mi lu waaye da koo tere bu ca kenn dem bu ca kenn dem na ko fa ñëpp bàyyi rawatina nag yow mi nga xam ne jàpp nga ne ñi yor lu waa réew mi yow rek la ñu wër ak lu mën di xew bul ca dem dana metti nag ndax li ma wax léegi rek réew mi moom bu fekkee ne yow li la metti da nga ko bëgg a saafara ak njub kese dina jafe mu saafara loolu nag day tekki rek la yónnente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam bada ad diinu gariban fa sa yaquudu gariba tuuba lil quraba diine ji dafa sosoo tumuranke dem na ba toll foo xam ne pouvoir bi ci loxoom la ne waaye nag dana dellu doon lu tumuranke nga xam ne lu féetewoo moom sa solution du saafara sa du am solution sa problème du saafara mooy lii rek waaye nag bu boobaa ñi nga xam ne ñoom féetewoo nañ diine jooju nga xam ne ñoom tumuranke na ñoom ñooy ñi texe dana metti nag dana metti ndax boo amee problème te problème bi lii tax nit ñi wut solution mooy nga wane ak caay-caay ah ñëpp mënewuñ noonu il faut rek am ñoo xam ne danañ féetewoo ñoom muñ ah ba yàlla ñu wëg atem yàlla nag yàkkamtuwut waaye am na ñoo xam ne moom duñ ci xaar loolu buñ wanee ak mbaax wane ak njub mbir mi di gën di dëgër rek yar bi di gën di dal ñi baax ñi ne cell faale wuñ seen mbokk mu baax mii nga xam ne ñi ngi koy néewal doole moo xam dafa juum wala moom li mu def moo ko tey waaye jéggalu na wala tëyu ko waaye ñu ngi koy néewal doole daal lu ci mën di xew daal yërmande amut ci moom ah day dem ca geneen wàll ga jooye ko fa bu ko defee yow mi nga xam ne yow lu ko siqal ah lu mu néew da nga am lu la naqari nag waaw ndax naqar wi nee naa day dem toll foo xam ne daf naan du ma ko wéete naa ko partagé ak yow mi mu ko siqal naa la wax lu la naqari naa la saaga donte saaga baaxul digaluñ ko kenn waaye dañuy wax li am saaga yu bëri looloo ko waral dem ba ki lay teg lu la metti te amoo fenn foo ko saafara nga ne ko du ma ko wéete lu metti li nga may teg du ma ko wéete dama lay wax lu la naqari yow nga daal may jàpp benn yoon mu jeex ndax comme que boo ma jàppee ci naqar doo nga laa jëm te boo ma fa bàyyee ci naqar nga ma bàyyi kon dama lay saaga wala ma def lu la naqari yow nga am lu la naqari comme ni ma amee lu ma naqari ma nit loolu moo am ci réew mi nañuy doxal dëgg dañuy bàyyi seetaan bi di teel a wax ñi nga xam ne ñoom ñu baax ñi képp ku am jafe-jafe njëkke ak mbaax nañ la féetewoo jàppale la bu doo wéet ci sa combat moo xam nu ñuy dalalee sa xel ba nga féex waaye na patiral bàyyi la rek nga wéet yaa ki nga ko siqal muy remmeeju dëkk bi remmeeju dafay am remmeeju dafay bëri